sëriñ bi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. nee na noo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na di santati sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax. nee na di santati nag Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo nu ca boole. nee na di sàkku nag ñu bokk ñaanal Cheikh Mouhamadou Muntaxa Mbàkke. nee na yàlla yàggal ko fi lool te defal ko wér ak boole ko njabootu borom Tuubaa gépp nag. nee na di nuyu nag kilifa lislaam yépp ak képp koo xam ni lislaam sab tool la. nee na itam di ñaanal képp koo xam ne ni yàlla def sëriñ Tuubaa neex na la yàlla defal la tawféex ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke. nee na ñoo ngi nuyooti mbokki Mbambilor yépp. nee na di ko jaare ci sëriñ Mamoor Buso mi nga xam ni moom moo taxawal bis bii di sunu rakk di sunu xarit di sunu wólëre. nee na yàllaa nu boole ak bokk. nee na boole nu ak dëkk waaye ni ko ñépp waxe rek lan koy waxe. nee na lu mu am nee na moo ko doxal boppam. nee na ginnaaw bu mu amee ab cër ba noppi nee na wolof day wax ni nee na lu la waay wax cib nawet cib toolam la ko gise. nee na yàlla dogal na nee na xaw ma fàtte na xaw ma fàttewul. nee na bi muy doore jóge ci daara ji nee na ñëw na ba këram ni ko dama laa siyaare si woon di fedd li bokk gi tey samp kóllëre sama digganteeg yow. nee na booba ndaw la waaye booba loola mooy tàmbali ak bëggam. nee na boobaa tey itam nee na mi ngi koy dox. nee na moo tax bis bii saa yi su ñëwee nee na su ñëwulit dana fi yable mbaa mu ànd ak ñoom ci ñaan ba ni tey nee na amoon na ngànt lool ngir ñëw fi tey ba jàppoon a yable waaye sunu borom dogal nag mu mën a ñëw tey. kon nag ñoo ngi koy ñaanal di ko sant te di ko gërëm di ñaan yàlla sunu borom bis bii yàlla na yàgg te gën a dëgër ci barkeb sëriñ Tuubaa. nee na nag mi ngi feddali kóllëre na mbooleem ñi dëkk ci Mbambilor ñépp ak li ko wër. nee na am nañ fi wóllëre yu bari. nee na maam Biram mi dëkk ci kër gii nee na ñi ma njëkk a tudde doom ginnaaw sëriñ Seex Jooreel mii xalifab sëñ Seex Coro mii nee na min cërale bis bi tey nee na kenn njëkku leen a tudde ko doom moom mii. nee na yàgg na noo xam waa Mbambilor lool. nee na ñoo ngi nuyu suñ mbokk yi fi ne yépp ñi nga xam ni liggéeyal sëriñ bi moo leen fi andi ni ko bokk yépp waxe ndax ñi ëpp ci ñoom li leen fi indi woon nee na jéem a ñaqal seen bopp rekk la woon waaye dem na ba ñi fi ëpp sax di xamle. nee na ginnaaw duñ xamloo fa nu jóge nee na loolu nag mi ngi mel ni yéen a ngi ci am ndam ndax ñi fi wax ñu bari wax nañ ko. kon yàlla na leen sëriñ Tuubaa gën a teg loxo ci barkeb alxuraanul karim. nee na ñoo ngi nuyu ñépp te di leen sant di sant bokk yépp. nee na di sant di nag sunu doomi bopp ji mooy soxna Waalo Mbàkkeem sëriñ Abdul Karim di ko ñaax bu baax. nee na mu dollee góorgóorlu. nee na dollee defub taalube te xam ni lu baax moom yàllaa ko moom waaye ku ko sàkku la koy jox. kon nag dollee la góorgóorlu bu baax ak mbokkam mii mu fi nekkal soxna Alimatu ndax yéen a bokk wenn wàccuwaay ci moom. kon nag jërë leen jëfati. nee na noonu yi leen ko lawe mboolem soxna yi fi teew yi yépp di leen ñaanal tawfeex. ñoo ngi nuyu imaam di nuyu chef de village. nee na di nuyooti nag le présentant Serigne Touba fii ci Mbambilor
nee na di ko nuyu mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Mbambilor ak njaboot gi yëpp nee na bu loolu weesoo itam nee na xanaa sañu noo bañ a wax rek nee na tudd sunu kilifa gu baax gi nga xam ne muy sunu waajur nee na lu bari nag ñoo am ko ci moom muy sëriñ Seex Coro min duppee bis bi nee na jàpp na ni nee na su ma tàmbali woon di wax lim xam ci moom ba nga gën a ëllëg mën naa waat ne du jeex nee na su bekkee fàttewuma dara waaye loolu lépp nag la muy bari bari lu ci de nee na mën nañ koo wax ca pénc ma nee na sëñ Fàllu Sille Daramaan mii wax na cosaanam wax na fi mu jaar lu bari ba lii mu doon nettali bari na ci loo xam ni nee na moom mii moo ko dund ak sëñ Seex Coro ci lu baax lu baree bari ak fu mu teg sëñ Falilu ak nu mu ko bëggee na ak nu mu ko kennale woon ci saahiran ak baatinam nee na loola nag yemale ko woon ci wéttaliku walla mu yemale ko ci wéet nee na lu mu ca nekk rek ànd na ko ak moom muy wax ni nee na moom de muy wax digganteem ak moom ak sëriñ Seex Coro sama yéene ci moom mooy ëllëg bu ko sëriñ Falilu di fay yàlla na ca teg sama bët nee na loolu rekk mooy def ak digganteem ak moom nee na loolu nag njabootam gii yàlla dimbali na leen ba kenn jàddul moom ñoom ñépp moom rekk lan def royteef moom lan def xemmam teef yàlla na leen yàlla lafal cat ci barkeb sëriñ Tuubaa kon sëñ Mamor boo ko tuddee bis bi nee na def nga la la war ndax sa lépp ndax koo ko fi tuddee nee na cër bam ca am nee na moom mii moom nga ca am nee na ci turu sunu mag jooju yi fa nekk muy sëriñ Seex Jooreel Mbàkke nee na nga xam ni lu bari ñoo ko bokk dund te loolu lu baree bari moo nu ko jàppe ba ci turandoo woowu muy wax nee na moo ko njëkk a tudde doom kon nag nee na kóllëre gi yàgg na te doxal na ko loolee na ci moom mbooleem njabootu Baay Seex gépp ñoom ñépp ci loolu yi leenu nekk nee na ñoom amuñu xàmmee nee na jàpp nu sax ni nee na am nañu bokk ci sëriñ bi ay taalibe rek lañ def seen bopp góor ak jigéen mag ak ndaw kon nag sëñ Lamin noo ngi leen di sant di bu baax sëñ Moodu Baay sëriñ sëñ Moodum sëñ Seex ummi ak mbooleem mbokk yi ànd ca délégation bi yépp nee na noo ngi leen di gërëm bu baax a baax sëñ Xabbaanum sëriñ Seex mii nee xam naa sëriñ Seex nee na xolam sedd na ndax la mu nàmpoon ci Baay Seex nee na ñu ni Baay Seex ab taalibe rek nee na loolu rek la daan dund nee na xam na ni bu mënoon a teew tey jii mooy teewal boppam waaye leer na ko di la jeexital ci moom nee na mooy jeexital ci njaboot bi yëpp kon nag ni njaboot gi ñëwee doy na sëkk kon nag bu loolee moo waral ñëwul kon sëriñ Mamor Bousso noo ngi lay sant bu baax ci di la gërëm di ñaan ci barke Baay Seex ak pastéefam boobee nee na bis bi la nga ca bëgg yàlla defal la ko ten bokk koo teewaat ay at yu bari te yàlla tawféexal lépp barke Seexul Xadiim nee na lim bëgg a wax mënu koo wax ndax am na lool mënu ca àgg nee na gàntu na ba tàyyi waaye nanu xam ni lu baax yàllaa ko moom nee na ku ko sàkk la koy jox kon nan koy ñaan tey rafet njort ndax Sëriñ Saaliwu Mbàkke dinaa wax ni sunu boroom nee na kenn jaamuwu ko lu ko gënal ñaan ko ndax day tab bu dul jeex nee na sëriñ Mamor su waxee ni day fàttaliku sëriñ Saalix nee na nun ñi ñépp la loolu danoo war nee na koy yàlla taw fa xele nee na ñu mujj koo gis ci njabootu sëñ Tuubaa
te sëriñ bi moo waxoon ni asaalihu allazi yukammilu al amal nee na noonu rafet njortu ni sunu mbëbët yépp dana àgg ci barkeb sëriñ Saliou. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërë ngeen jëfati. kon nag Mbàkke xol yi sedd na lool. meeru Sàngalkam a ngi nii di door a agsi moom it agsi na ci jataay bi léegi. kon nag jërë ngeen jëf. kon bismillah kàddu gaa ngi nii bismillah. sëñ Mouhamed Diatra. jërëjëf bu baax ci taxawaay bi. sëriñ El Hadj Tàkko ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal suñ borom guddalu fan ci wér say cër sagal nga ñu lool ci bés bi ndax jotaay bi yàgg na ci waaye xam nga li la fi tax a teew mooy jëmmal ñu ak sagal ñu bég nañ lool yàlla na Sëriñ Tuubaa taxawu ca sàmm la yow ab soññeekat nga ndax ni nga summee suñ bubb takk sa ndigg di liggéey Sëriñ Tuubaa sàkkoo lu dul ngërëmam rawatina ci Tuubaa ci kanam gi ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. kii doon la nuyu léegi suñ wóllëre la mooy maire bu Sàngalkam day suñ xarit lool di sàpp ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax nii ngañ mel ci ñun rek noonu la mel ci ñun yàlla dogal muy door a yor mairie bii di suñ wóllëre dagg yëppam yëpp ànd ak soxnaam ñëw fii ñun nag dañuy bëgg képp koo xam ne si ni suñ nit la su dajeeg seen jëmm yi ñu sàkk ci yéen ngeen ñaanal leen suñ borom musal leen ci tekki jamono te musal leen ci musiba ak balaa. jërëjëf Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér